وعالم الله هادينا نبوته وكان آدم بين النفس والنسب وعالم خملنا الله يلا هادينا أجي جندسين هادينا دلوان لروي نسب بيتين ويكون ضرورة دنا تخجي ويصل هادينا أجي جندسين ما تطعمون أهليكم مفعول تطعمون kooku nag bu dee jaw muzakkar salim kon yaagi mooy mandarga nasab aywa amaña dégg nga kii nag moom mufrad rek la du jam haadiyana nubuwatahu wa kaana nekk na boo aadamu bay na nafsi diggante bakkan wan nasami ak maanaam ñi mooy jismul insaan a nafsu mu naa ne jismul insaan danañu waxit nasam qala abu mansur araada bi nafsi huna jismal insaan wa qad yuraadu bihi ruux bayna nafsi wan nasami uyuunul arwaaxi maanaam way selli ruux yi maanaam ruux yu selli uyuunul arwaaxi in bajasat ma ngi balle min nooril huda ci leeru gindee gi leeru nabi la ci jinn alayhi salaatu wassalaam fa innahu kon moom al jinsul ala mooy jins ba féete kaw maadinu sutumi mooy mbellum cosaan yi sutum bi maanal usul kama fil qaamus walam yuayinu lahu mufradan sutum bi maanal usul mën na am sixa gi day niru jam benn mufrad ma war a mën a nekk wasnu fi aalim wala leneen ci kitaabin wa kutub kon sipaam mën na am ndegam dafa am mufrad sutum daal usul la ko xaame firee tuddalu ko nag mufrad ak jam u nangam la waxal xul axlaaqi bindug mbindee bi baasul ambiya yi yónni yonent yi yooyu muqaddimatun ab ndawlaay la li zuhurihi ñeel feeñam fii fi alamil mulk faalam xamal loolu wala tanam te bul sàggan laa taxful naama bi maanaa xafala fi alamil mulk ci alamu mulk mooy li ngay gis ci moomeel yàlla gi suuf dem asamaan yi ngay seen wal arwaax ruux yi taabiatun lu topp la li ruux ñeel ruuxam wal jismi ak yaram hada li gaayatul karami mooy yemukaayu tedd nga su nga xamee ni ruux yi taabiatun li ruux fi alamil mulk ndég nga li zuhurihi fi alamil mulk baasul axlaaqi maanaam xalqul axlaaqi wa baasul ambiyaay muqaddimatun li zuhurihi ñeelu feeñam fi alamil mulk ci alamu mulk yi nga xam ne addina ci la wal arwaaxu taabiatun li ruuxi ci alamul ulwi itam hada li gaayatul karam wa kaana nekkoon na muxtajiban doon yiiru min qabli ci budik fi xujubin ci ay kiiraay yoo xam ne dana leen tudd yusabixu muy saba allah yàlla fiha ca kiiraay ya gayra muttasimin du aji yokkat ci sabaa kullu xijaabin kiiraay bu ne aqaama sax na fa albadru weer wi yonen la ci jublu min xaqubin ci ay jamono fii ca kiiraay ba li taati mawlaana ngir topp sunu borom yàlla bila sa amin ci lu dul yokki wa kulluha ki xijaab bu ne xaasa laq na tasbixan ak saba goo xam ne yaxussu bihi moo ko jagle ni ko ulamaaw siire yi daan lime moom dafa toxal téere siire yi li ñu daan lim rek ñu yor aati damay dikk ji tartib bi yaa ci tartib leen fi xusni muntazamin ci rafetu way wuri aji nosewu maanaam danaa ko nose bu raf mu lim leen muy ki xijaab ak yaar nee na bi ñu ngi ko tuddee ci seen istilaax ñoom qudra xijaabul qudrat kàttan minnatu xeewal minnatu nag min qabliha jikkoon na ko idam kon moom mooy ñetteel way wee tax mu jëkk a wax minnate ci idam màggaay rahmatul yom mel saadatun ay texe li mustalim maanaam ñeel koy aji wam karamatun xijaabu karama baadaha nekk na ci gannaaw mandila fil addi ci wàññi hidaaya nubuwa fala tahin dum ref atu yëkkati juróom mu ngoog taaxatul mawla topp yàlla déet wala fukk qudra minna idam rahma saada karama manzila hidaya nubuwa juróom ñeent fa topp yëkkati ko taaxatul mawla taa topp yàlla kooku mooy fukkeel ak benn shafaa xam mooy fukkeel ak ñaar fiiha nekk na ci shafaa ak tamaamu mat li ba tartib bi ñeel tartib bi faxtati yooyu yëpp wax na ci sara bi xijaab bu ci ne tàmbalee ci bu njëkk bi ba ñuy fukk ak ñaar lam ko doon dikkal bu ngeen ko ci leen
maanaam tuuti ci xijaab la ñaar ku ci ne lam so xijaabul xudrati xijaabul ba mu jeexee mu daal di wax bu ci ne lam ca doon wax aywa boo ko seetee la tàmbalee ci fukki xijaab ak ñaar nee na ci karam ci bi subhaana rabbiyal ala xijaabul azam mu wax ko maanaam fukki junne ñaar ci at fee mu def maanaam moom la am ci boo seetee sa at mi teewun aji dog la ab xorad ay géej yaa an yu di fukk ab xorad yi ci bëgg jot seen vidéo yi abonné chaîne Contre Résistance activé notification yi abonné activé